mbokk ñu leen di ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar TV ñi tey la vendredi 18 octobre 2024 13h16 ñu ñëw ci xibaar yi ki nga xamante ni si mooy njiital Hamas di Yahya Sinwar moom nag finalement mujjee naa faatu ginnaaw bi nga xamante ne média israélien yi génnoon nañ di annoncé ne faatu nañ ko boobu nag gisaguñu woon information bi waaye nag léegi waa Hamas dëggal nañ ko ne ñii di waa Israël faat nañ seen njiit lii di Yahya Hamas ki nga xamante ne si mooy président Ousmane Sonko di président Pastef di premier ministre bu Sénégal le verdict ñëw na ci di wax ne Ousmane Sonko moom am na lu toll ci 1 million ci ay turandoo waaw 1 million ci ay turandoo mu ne Ousmane Sonko am na ko. ci moo faat ndaw sax ñu fekkoon ca appartement ba ca Ngor. te mu amoon 40 ans ki ko faat jàpp nañ ko ñi ngi ko jàppee nag Mbuur ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko jàpp dañu ko localiser fële ca quartier bu ñu tuddee Tafes ca Mbuur dañ localiser ab téléphone am waaw kii nag defe naa mi nga reyoon femme bi fan yële ci ginnaaw yaakaar naa ñaari fan ci ginnaaw lay war a doon moom nag localiser nañ ko fële ca Mbuur Tafes. si mooy Serigne Mountakha Mbacké di xalif général de Mouride yëkkati na lu toll ci 40 millions pour jàppale ko grande mosquée omarienne bi ñuy defar Serigne Mountakha Mbacké joxe na ci participation lu toll ci 40 millions mbokk yi dañ ci Guyaar TV xibaar yi dañ koy yemale fii ba ci kanam ñu leen di ñaan ngeen abonné te partagé.